jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Pastef benn candidat la ñu am muy seul unique candidat muy président Ousmane Sonko ci jamono jii nag am na ci ñoo xamante ni xëy na ay candidat lañ waaye. mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Cheikh Thioro Mbacké di xamle ni kon sympathisants yi militants yu parti Pastef les patriotes ni ab message kon la yëkkati di leen ko xamal di wax ni gis nañu ñoo xam ni fi ñu nekk ni dañuy mbubboo turu Ousmane Sonko di rek ñëw ci wàllu parrainage bi booboo nag di dugg ci kër nit ñi di waxtaan ak ñoom jëm rek ci wàllu Pastef loolee nañu xam ni kon amul benn yoon ñoom jugaguñu pour def mbir mi ba tax na ma ngay woo képp kuy Pastef bokk ci parti bile ak itamit nekk patriote ni coalition bi fi mu nekk nii kon tàmbaleegul sax campagne de parrainage bi loolee nañ ko xam jamono ji nag moom buñ ko tàmbalee rek dinañu def communication bi maanaam dinañ ko fësal rawatina mandataire yu Pastef yi nga xam ni kon ñoom la ñu yebal dinañu dem rek ci gox-goxaat yi lee te nag ca région bu Diourbel lañ koy daal di tàmbalee ca noonu itam dinañ dem ca département bu Mbacké daal di rek jublu ci liggéeyu parrainage bi lee te loolee jàpp nañ ni kon nañ ko xamee noonu te benn candidat rek la ñu am muy nag Ousmane Sonko ci noonu kon ñu ni nañu rek daal di desandi jëm ci focus bi muy nag Ousmane Sonko nekk président ci atum 2024 waaye itam ñu xëppi suñu gët bu baax a baax xool mbir mi rawatina ñi nga xam ni kon ñoom ñooy mbubboo bi lee turu parti